asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatoo bokk julli di bokk taalibe yi jotaay bi bu ngeen ko gisee yëglu suñu digganteeg julli di bokk taalibe yi murid yëpp màggaluk sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha premier xalifa Xaadimu Rasuul sëtam bu tedd bi di sëriñ Lamine moo koy amal di ko amal nag ci ndigaluk sëriñ Muntaxa Bachir Mbacké mi fi nekkal Xaadimu Rasuul ak ci kilifteefu sëriñ Ahmadou Mokhtar mii xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha ci kilifteefu sëriñ Cheikh Madina ñu di ko wax sëriñ Cheikh Bombali ak ci kilifteefu sëriñ Abdourahmane moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma di xalifa sëñ Cheikh Gaynde Fatma ñu koy amele nag Thiès quartier Randoulène Thiès nag ku koy waxit te tuddoo sëriñ Saliou Touré jàmbaarul islam fakk tëdd gi am na fa war a mën a tàmbalee ca jëmm ji la ñuy tàmbalee moom sëñ Saliou Touré di ko amalee nag ci kilifteefu suñu bàyyi suñu sëriñ alhaaji Cheikh Kan mi fi nekkal njabootu sëriñ Mbàkke Madina gépp di ko amele Thiès samedi le 22 février te quartier Randoulène ñu ngi ci woo bépp julit di ci woo bépp taalibe murid asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. jërëjëf Baye Seyma Mangane ñu di leen nuyu bu baax di leen fàttali bés boobu muy samedi ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru février ci la bés bi am waaye ku koy teewee rek xam nga ni bés boobu ci ñetti fan lay jàpp bés bu njëkk bi muy alxamis ñaar fukki fan ci weeru février mooy bés bi nga xam ne moom la sëñ bi jagleel soxna Jaaratullaahi Buso muy ngoon koo xam dañ ko ciy faral di amal at mu jot ci njiitalu daayira Maam Jaare ci Thiès yëpp ñoom soxna Xadi Sila di ko taxawu ñu ngi ciy woo képp koo xamee ne soxna nga ku safoo soxna jaara ak ba ci góor ñi bokk ci daayira Maam Jaare ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo muy alxamis boobu ñaar fukki fan ca tàkkusaan jëm ba guddi ñu ciy woo daayira yi nekk ci Thiès yëpp di daayira yi soxna jaara yi ak képp koo xam ne jàngkat nga boo xamee ne da ngay safoo daayira Maam Jaare ñu ngi leen ciy woo bu ñu nee ba ci àjjuma ji mooy bés bi nga xam ne moom la sëñ bi jagleel Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ndax kenn du tudd yoonu murid te boole woo ko ci looyu sumb te bokk ca day mel ni matul kon bés boobu sëñ bi mi ngi koy darajalee sëñ Cheikh Lo Maxtaar moom mi nga xamee ni da di kenn ci moom at mu jot mooy ànd ak képp koo xamee ni yaakaar nga Cheikh Ibra di Baye Fall ànd ak ñoom ci bés bi moom it tàkkusaan gi jëm ba ci guddi gi ngontug Cheikh Ibra la mu bokk ci ni ñu ubbee bés bi di ci woo képp koo xamee ne safoo nga Cheikh Ibra bépp daayira lamp bu nekk Thiès ñu ngi la ciy woo di ci woo mbokk taalibe bi yëpp bu ñu demee ba ci samedi ba moom mooy bés bi nga xamee ne mooy bésu Cheikh Mouhamadou Moustapha bi nga xamee ni nañ ko daan defee noonu lay amee ndax njabootu Sëriñ Mbàkke mën na lu ñuy jiital alxuraanul karim moo cay njëkk kaamil yi tàmbale nañ ko ci daayira yi ak daara yi nga xam ne ñoo wër Thiès yëpp ci njiital Sëriñ Alaaji Ñang moom mi nga xam moo yor durus bi tàmbale nañ kaamil yi ak durus yi ngir jox ko addiyee Cheikh Moustapha kon noonu nañ koy tàmbalee bu ñuy durus it day fekk mu ànd ak ziyaar yi mbokki taalibe yi jógee ci Sénégal gi yëpp fu ñu fa mën a bàyyeekoo ñëw sëñ bi ziyaarante ak ñoom dalal leen bu ñu demee ba tisbaar bu ñu jullee ba noppi dellu ci dal yi daal di xéewlu bu ñu demee ba ker gi sedd ñi nga xamee ni dañuy njaboot sëñ bi te nekkee ci peggu dëkk bi dañuy faral di ñëw di indi seen i barkeelu muy ziar bu yaatu boo xamee ni ku nekk dina ñëw jébbale teraangam ànd kook sëriñ bi mi ngi xew ba timis bu timis jotee bu ñu jullee dallu tuuti daal dellu ci tànt ba nag ñu ngi ciy woo bépp jàngkat ndax sëriñ Lamine moom sëñ Mbàkke mën na ku ko xam-xam ne dafa am lanteeg ñëpp képp kuy jàng xasida ngay jàng alxuraan am lante ak yow képp ku sumb ci dëkk bi sumbale na la kon moo tax jàngkat yi duñu ne dañuy tudd diw bàyyi diw waaye képp kuy yëkkati micro di jàng xasida rek sëriñ bi mu ngi lay woo ci bés boobu di ko fas yéene ànd ak yow bu ko defee guddi gi ñoom ñoo koy fanaanoo waaye ki koy waxtaane mooy sëriñ Saliou Samb mi ñëpp xam te mu nekk Ndakaaru moom mooy waxtaane ci dunduk ak liggéey Cheikh Moustapha Al Karim kon noonu la programme bi tëddee. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon buñ déggee woote boobu nga xam ni sunu baay Mangane ak sunu jëriñ Madika Ndiaye ñoo jiitu ci kàddu gi ñu xam ni bis bu tedd bis bu màgg dikkati na mooy bisu Serigne Mouhamadou Lamine moom sëñ Mbàkke Madina mu koy defal Cheikh Moustapha Al Karim maamam ju tedd yi nga xam ni moo njëkk a nekk xalifa Serigne Touba ci kaw suuf. kon bu ko defee rek ñun ñi nga xam ni ñoo féetewoo fii ci tundu Jobaas ñooy wool sëñ bi di ko wooteel waa tundu Jobaas gépp kon dañuy jiital ñi nga xam ni mooy daara yi nga xam ni ñoo nekk fii ci tund bi di ci jiital daara yi sëñ Ousmane Mbacke mu sëñ Mbacke Gaynde Fatma mbokkam mi ci njiital sëriñ Basir Mbacke ma fay jàngale ak sëriñ Abdou Guèye ma xam ne mooy jëriñ ja waaye it di woo waa daara yi sëñ Saaliw bu Tawa Fall di ci woo it waa daara sëñ Jiili Mbacke bi sëñ Ibra Xujja waaye it di woo waa daara got bi sëñ Jiili Saaliw mu sëñ Saaliw waaye di ci woo it
waa daara yi sëñ Mbaytaal bu nekk Kër Maturé di ci woo mbooleem daara yi nga xam ni ñoo nekk tund Jobaas yëpp waaye di ci woo këru daara yi di ci woo waa Ndoyeen sëñ Xaadim Ndoy sëñ Ablaye Ndoy waaye di woo it waa tund Taset di woo waa tund Xabaan yëpp waaye di woo waa Tëbdal Serigne Moustapha Diop bu Tëbdal ñu ngi koy woo bu baax a baax waaye it di woo ñi nga xam ni ñooy waa Noto di ci jiital imam Mor Niass di ci tegit sunu baay Gabang Diouf ak it chef de village ba sëñ Ali Ba waaye it di woo waa Kër Birima ñi nga xam ni ñoom la Serigne bi dëkkal ak chef de village bi di Alsane Fall waaye di woo waa Kër Matar Daaru Dia waaye di woo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk Kër Maturé Serigne Ngouda Tall Serigne Bàcc Ñing mi nga xam ne mooy chef de village ak sëñ Ablaye Ñing notable ak sëñ Baye Fall Konaté di woo it bépp taalibe boom te ñuy foofu waaye ñuy woo it waa Kër Demba Kebe ki nga xam ne mooy Pape Mbaye mooy chef de village ba di ko woo ak waa daayira Jaawartu ba fa nekk yëpp sëñ Jóoriñ Pape Mbodj ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp di woo it waa kër Sadaro di woo si Jon Thiaw waaye it di woo waa Coxol suñ soxna Ndey Faatu Ndiaye di jàmbaar lool ci liggéey bi ak rakam ja suñ bëgg Bamba suñ Abdoulaye Ndiaye waaye it di woo suñ Samba Mbaye ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ay jëwriñ leen ci liggéey bi waaye di woo waa Wadde di woo si ki nga xam ne mooy seen imam sëñ Mansour Wade di woo waa Ngéyeen waa Tawafal gépp waa Kër Ibra Fall ñu ngi leen di woo waaye it ñuy woo suñu mbokki séeréer yëpp ñi nga xam ne it jàmbaar leen ci liggéey bi waa Babaak daayira ba Kanzul Muxtadin kay jëwriñ ji sëriñ Moussa Faye waaye di woo waa Jungaan waa Seeseen waa Saasar ba Sange ba Jaspalam ñëpp ñu ngi leen di woo bépp daayira ba fa ne ñu ngi woo it waa Jàmbagën séeréer di woo waa Taateen séeréer waa Taateen Bambara waa Taateen Tukulóor ñëpp ñu ngi leen di woo waaye di woo waa ñi nga xam ni ñooy waa Pout Diack ak jëwriñ bépp di fa nekk sëñ Ousmane Diouf ak ki nga xam ni mooy sëñ Ablaye Sène nekk ci daayira soppe sëñ Jiili fa nekk waaye di woo waa Ngolaar ak jëwriñ sëñ Basiru Sène ñu ngi koy woo baax a baax waaye di woo waa Ngent Olof ak Ngent séeréer waaye di woo waa Aneen ak waa Kër Madaaru gépp ñu ngi leen di woo mel ni bu nu limee ñëpp dañuy juum ndax ku xam Serigne Lamine xam ak joteelem gi nga xam ni amante na ka mbokk jullit ak mbokk taalibe yëpp kon bisam bu màgg bu tedd boobu mu ngi noonu le 22 février mu koy amale fee ci Thiès ca Randoulène kon ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan képp koo xamante ni agsi na fa yàlla suñu borom fàccee aajo defal la tawfeex Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kon ni ko sunu jëwriñ yi waxee rek muy Baye Sayba ma dikke ak Serigne ci loolu rek la ñuy sof sunu kàddu di wax ni woote bi nag waa kër Serigne Mbacke Madina ak njabootu Daaru Xuddoos gépp a ko bokk muy waa wilaya woote bii ñuy def ñoom la ñuy wooteel ndax njabootu Daaru Xuddoos gépp benn la ci loolu ñu ngi jiital tamit ci woote bi Serigne Cheikh Ngunda mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Ibra ci biir dëkk bi ak Serigne Cheikh Lo Maxtaar mi nga xam ni wóllëre Serigne bi la mbokkam la xaritam la di ci woo daaray Serigne Njuga Siise ci njiital Serigne Baara Siise di ci woo waa Mbuur ci njiital Serigne Ibrahima Jonn ak mbokki taalibe yi nekk Mbuur yépp di ci woo waa Ñaning ci njiital Serigne Ibrahima Puy ak mboolem taalibe yi fa nekk di woo waa Toor Jandeer ak tundu Toor gépp ci njiital Serigne Alassane Diagne ak ñam ko daan àndal di ci woo it mboolem ñi nga xam ni autorité administrative lañu nekk ci dëkk bi séq ak sëriñ bi ñu ngi leen di woo ci bis bi di ci woo it autorité politique yépp ak fu waay mën a fare sëriñ bi sëriñu ñëpp la njariñu ñëpp la mu ngi leen di woo ci bis boobu di ci woo nag ñi nga xam ni ñoom ñoo ko dalal ci Randoulène muy waa quartier Randoulène ak waa jàkka ja ak imaam yi ak mboolem ku fay yëngu rek te dëkk ci ca Randoulène sëriñ bi mu ngi lay woo ci bis boobu di leen wax ni bis boobu yéen seen bis la yéen ak moom yéen a ko bokk di ci woo képp koo xam ni daal yaa ngi Cees dib jullit di wax ashadu an laa ilaha illallah sëriñ baa ngi lay woo ci loolu nga xam ni njariñ la dafay woote ngir ñu jariñu ci jëmm maamam ju tedd jooju nga xam ni moom rek moom la Sëriñ Tuubaa xool ba mu doy ko mu xam ni mën naa wuute ginnaawam sàmm ginnaawam joxoon ko juróomi dénkaane mu matal ko lépp mat jërëjëf jooju Sëriñ Tuubaa di wax Cheikh Moustapha nag moom la bëgg Sëriñ Lamine moom la bëgg képp ku dib jullit nga ñëw jariñu ci jërëjëfu Cheikh jooju Sëriñ Tuubaa wax Cheikh Moustapha Mbacke loolu daal mooy woote bi muy samedi le 22 février incha allahu rabbi ca Touba Randoulène ca diggante angle Sëñ Fallou ak mairie bu Thiès ku fa ñëw di nga dégg bis bi di nga gis bis bi ku fa ñëw it di nga fa jëlee njariñ loo xam ni ren ba déwén di nga ko jariñoo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokk julli di bokk taalibe yi
ñi ñuy seetaan nag ñi ñuy dégg woote baa ngoog war a am Thiès quartier randu leen diggante angle Serigne Fallou ak mairie ni ko jëwriñ Assane Mbaye waxe di am nag ci le 22 février 2020 ci kër Serigne Mouhamadou Lamine moom Serigne Mbacké Madina waaye nag liñ naan ku lim juum wala doo matal waaye liñ ci mën a wax ci tënk muy ñëpp la nu woo nag ñëpp la nu woo bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn nañ ñëpp ñëw daje waa wilaya yi nag ci njiiteef seeni jëwriñ ñoom dañ daan ñëw di jàpp ci bés bi ba jël nañu bés bi téel ko seen bopp na xam ne seen bésu bopp la képp koo xam ne aaju nga ci kër